ak jabaru Macky Sall suba ñoom dinañ daan ñu nekk fa ñuk ñoomi top ñeneen ñi nekk ci pouvoir ñoo ñu pouvoir rek lañ top lenn intéressé wu len lenn pouvoir dégg naa leen bi ngeen doon wax fi naan ay jabaru Macky Sall dafa dofon non dofuloon dafa abandonné woon kër gi loolu dossier la naa leen ci indil dafa abandonné woon kër gi c' est de yàlla muy buñ jàppee Macky Sall muy doxaan gel boobu nekk TFM moom da ko jàpp dafa jàpp flagrant délit Macky Sall di doxaan gel bu nekk TFM mu kalaate dem yoonam Saint Louis yenn doomam bu jigéen bi ànd ak moom dem Saint Louis toog fa ngir naan dafa dof dafa dof mais loolu la woon histoire boobu loolu la woon dafa buddee woon kër gi dossier boobu maa ngi ak moom gëlu téléphone boobu animatrice boobu noonu mais dañ ñoo jàpp Macky Sall ak kooku Yaa Awa Rasoul flagrant délit Macky Sall ak Yaa Awa jabar di claté indi fa tàng palais boobu yëpp ak mère Mousse yenn doomam bu jigéen la àndal doomam bu jigéen bi dem Saint Louis toog fa seen kër ngir naan dafa dof dafa dof xamu leen sax l' histoire le dossier est là avec moi bés buñ ci tollee dinaa leen expliquer comment ça s'est passé incha allah ak nan la def ak nan la claté ak fan lañ nekkoon fan lañ leen jàpp sénégalais yàlla da ko may dara dina am lu mu xam mais du xam la vraie histoire di mais dina am lu mu ciy am moo tax ñu ne sénégalais du créer day yokk day yokk dina am lu mu ci am ak xelam la ciy dolli mais sénégalais du wax nii ci neen munul jël Macky Sall boole ko ak Awa Rasoul je sais pas lan boole leen nii rek ñu nekk non munul nekk munul nekk Awa Yaa Awa am nañu ko bëggoon foofu nekk Sénégal mais duñ jël Yaa Awa rek boole ko c' est parce que am na lu xew jabaru Macky Sall pété les plombs jël doomam bu jigéen ànd ak moom mais c' est parce que doo leen suivre l' histoire mais ñi nekk ci biir palais bi xam ñoom xam nañ ni lii moo waral lii lii moo waral lii muy jamono ji ñu wax naan jabaru Macky Sall bi dafa dof dafa buddee dafa nangam ak nangam non c' était doful woon de kon yéen da ngeen di yokk mais doo leen en doon créer le sénégalais du créer day yokk te lu mu def rek étincelle la mun nga ko am mun nga ci am feu lu mu wax rek étincelle la boo ko utiliser mun nga am feu sénégalais di ubbi brèche yow donc boo comprendre da ngay jël loolu exploiter ko di nga dem fu sori ñoom ci bunt bi rek lañuy yem naan lii bunt la lii bunt la lii bunt la yow da ngay ñëw dajji bunt bi dugg au fond pour xam ne ah derrière la porte y' a ceci y' a cela y' a tel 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 c' est vrai même Yaa Awa nekk na fi gelu Yérim Sow milliardaire bi Yaa Awa Yaa Awa Rasoul boobu nekk na fi gelu Yérim Sow le milliardaire exam la doxuñu ci ceeb bu sew bi de doxuñu ci ay jën yabo yi jënu yabo yi jënu yax yi sama genre gi yabo yi ñoom doxuñu ci yabo yi ànduñoog yabo yi nawlowuñu yabo yi ñun ñooy yabo yi ñun ñooy xeeñ yabo yi bëri yax yabo yi daa bëri yax moo tax baaroo la rek ko koy lekk ndax day bañ a fot keneen ñi patron yi duñ ko lekk ndax dañuy bañ a fot patron yi duñ ko lekk ndax dañuy bañ a fot ñun ñëpp ay yabo yi lañ ay poyka ay pepesu ñun ñooy yabo yi poyka yeeg pepesu ñun ñoo nekk fi di rayante xiif dëgg moo tax ñoom ñu lekkuñu man may yabo yi di rayante pour yeneen yabo yi am yabo yi yu fa ne yoo xam ne ñoom xamuñu sax ni yabo yi lañ ñëw waaye yow di la xeex yow yow yabo yi bi ñu nekk ci eau de trouble bi